yàlla yàlla musal si cati làmmeñ musiba la de ku gaare moo la gaare làmmeñ bi ku taxaw moo la ferene yàlla bu mu ferene man. est-ce que jaar na nuyoo même jour bi da de bébé kii rek may ma tuuti jàmm rek ma xaabaabal bon garaawul bàyyi ma nuyoo rek ana sama waxtaankat yi ñu bëgg waxtaan lu neex j'espère que vous allez bien alhamdoulilah. Bon, comme d'habitude, abonnez-vous, likez, partagez, commentez, comme je me donne encore chaque vidéo comme ça, c'est du correct. De like vidéo et de commenter. Des tax algorithme bi gën nous proposer doomu aadama yi ñu gën a gis ñu en visibilité. Comme on est nouveau, YouTube du ñu proposer nit ñi parce que gisaguñu xamaguñu en fait xamaguñu bu baax. Vous voyez jërëjëf. léegi nag tey dama ñëw si benn story time boo xam ne dama ko gisoon si internet bi mu frappé ma Égypte la xewee benn couple la ñu am problème comme couple yëpp mais xam ngeen rek sëyu léegi yi moom xam naa kii la engrais yi ñuy bayee góor ñi ci des ñëpp engrais yi la ñuy dundee ndax léegi góor 2.0 la xam nga 2.0 rek ñoo fi des amatul ay mag ay xale ka fi ne léegi nag xaw sérieux tuuti waay ñu marié ñu am ay problème xale bu jigéen bi dem ñibbi seen kër si benn village lañ dëkk Égypte bi léegi ba xale bu jigéen bi demee ñibbi yaayam bi ko jur xam nga yaay bu nekk boo demee ñibbi seen kër dalay naan demal nga sëy di la delloowaat ak yooyu mais comme dañu xam jikko xale bu góor bi ba nga xamante ne yaa ci si moo doya si sëy bi yaa ji ne doomam dellootul te loolu mère yépp duñ ko nangu mais yaa ji ne doomam dellootul xale bu góor mooy loolu léegi nag ndeysaan weeru koor jot moom de mu ne tey ngeen bàyyi rek ma dellu comme que weeru koor bi jot na te xam naa ne dina bëgg ndog ak yooyu noonu te du ko mën yaa ji ne ko bul dem toogal fii kii foog nga wan ko de quelle boîte te chauffe ak yooyu noonu danga koy sax bàyyi pour ñu tas sëy bi benn yoon daal xale bu jigéen mu ndeysaan ci yërmandeem rek mu ngi yërëm waa ji lu mu war a ndogoog yooyu noonu mu ne garaaw nañ ci profité ci weeru koor bi rek ñu delloowaat ko këram te ñu ngi nekkoon si instance de divorce de am nañ ñaari doom ñu buub ko yóbbuwaat ko moom beneen village la dëkk ñoom ñaar ñëpp si ay village lañ dëkk mais xam nañ kiyante tuuti ñu jël ko delloowaat ko këram moom nag ndeysaan dafa tàmm saa bu kii jotee du muy dogee comme man noonu laay dogee presque moom dafay jël tàndarma rek naan ndox jàpp julli xam nga li moom mooy timit ñun ñëpp defe naa noonu lañ koy defee mooy dog bu jotee pour bañ a diis daal après nag boo jullee ba pare nga ñëw nag ràcc ndogu jël sa temps xam nga léegi nag moom dog bu jotee noonu lay def day jël tàndarmaam naan ndoxam jàpp julli timisam bu paree daal di ñëw ndogu léegi nag moom bu dogee ba pare nga si jaara boobu mu toog du ko jóg foofu lay toog di jàng alxuraan baggee jot mu jóg julli gee bu naafila ci lay reer bu reeree day demaat ràccaat si kaw kiyam nuñ koy waxatee waatam tapeem ci jaada bi di jàngaat alxuraanam ba sonn ba gëm laal ko ne gëmmantu na waaw daal mu dem tëddi waaye ngóor jegaan moom jëkkër ji moom nee na jabar ji da ko soof bu ñu waxee muy julli yu dul jeex julli yu dul pare naan kii moom moytu naa ko rey jullee mi jeex parce que dañoo sonn si julli loolu noonu wax de waaye jabar ji yaakaar ne rek ndeysaan xam naa ay waxu tof la rek ndax moom pendant jabar bi mi ngi naafila di jàng alxuraan xam moom muy def moom bu dogee day dem fi ñuy daamiyee comme daamiyee noonu fi ñuy toog grand place di ko daamiyee moom foofu lay toog
damyee ba fajar duggee bi du naafila bi fa lay damyee man la mooy grand place yi ñuy damyee foofu lay toog ba fajar bi doo ko ñëw. am benn jour ñu def comme d'habitude kii jot nu mu tudd dog jot ñu dog et tout naafila jot jabaram dem di julli gee di naafila rek jour boobu nee na ko yow sama moytu dama lay rey bu ko defee kii bi jeex wax na ko loolu avant muy julli kooku faalewu ko parce que jàppee na ne kii wéeru dof la dof rek nga ko mën a jàppee di mënoo ko jàppee leneen léegi ba jour boobu noonu mu ngi bàyyi jabaram mi ngi kàbbar pour julli gee ak naafila parce que ñoom dañu tàmm loolu lañu tàmm def bu ñu naafila ba pare ci lañuy reer donc dara amul dara lu jabar ji def loo xam te ne waru ko def moom mu génn comme d'habitude moom à son habitude dem na wëriwaat fa muy wëri ji mais jour mu tay ko dem rek ñëwaat fekk fi muy julli ne ko sama reer kooku ne ko manaan kooku ne ko sax ko continuer di julli kii julli dina la faale mu taxaw naan ko di yow laay waxaat sama reer dama lay ray de sama reer di commencer di wax kii yooyu noonu mu dem caabi néegu doom yi ba mu dëgër ñëwaat ci jabar ji fekk fu mu bàyyi ko bu mu sujjóot rek mu xoj ko kooku di yuux doom yi di yuux ci biir néeg bi tarewul mais dëkkandoo yi tamit man dañ ma jaaxal dëkkandoo léegi mu xoj ko ba mu sedd génn ci mbedd bi di yuux naa rey naa ko julli yi moom léegi jeex na pare nañ ci damaa sonnoon ci julli rey naa ko man ma ne est-ce que moom wér na est-ce que amul lu ko dugg muy yuuxu di mel ne mu koy bàkkoo daal mais comme guddi la kenn faale ko parce que nit ñi dañoo ne peut-être que dafa naan mandi wala genre xam nga ne ma la wax si fajar bi la nit ñi yëg ne ndekete li mu doon wax yëpp da koo def rey na jabar ji xam fu ñu ko fekk si tapis bu mu doon jullee foofu mu ko xojee foofu lañ ko fekk nit ñi fajar bi parce que da doon waxtu rek moom naan rey naa ko léegi moom damaa sonnoon si julli ak ay jàng alxuraanam yi du jeex seytaane bi naan day jàng alxuraan di julli bëgg def vie bi yëpp jàng alxuraan ak julli rey naa ko nag benn yoon loolu la wax guddi gi yëpp mais nit ñi dañoo jàpp ne daa màndi rek ndekete da koo rey ñu bari ci koñ bi sax yëguñu ko woon yuuxu yaayam xale bu jigéen bañ ko waxee li xew ba mu ñëwee di yuuxu si la nit ñi bari yëg ko ñu bari yëguñu ko woon ñëpp di témoigner xale bu jigéen bu baax bu yeeru bu jullite jullite mën naa romb nga dëkk ci sa si jaada bi sa ndeysaan ci tapis de prière am muy julli fa la ko fekk mu sujjóot mu xoj ko ne suma gis mel ni xam ngeen jigéen yàgg naa souffrir man boo leen gisee may góor billaahi wallaahi taalaahi histoire yu ma gis yi ma fekke ak yi nga xamante ne dañ ma ko nettali ak yi ma gis man ci internet ak feneen non dafa doy waar dangay dem ba mooy loolu daal yàlla baax na mais metti na jigéen ñi sonn nañ doy na waar de waaye Égypte aka ñëw mat ñoom pen de moo fay daw ku rey ñu rey la moom dañ ko war a rey dañ koy exécuter mais imagine leen seen doom yi ñu ngi ñàkk seen yaay ni to seen papa day dem prison quelque temps après dañ koy rey léegi seen ñaari parents yëpp dañ leen ñàkk si lan connerie seen papa ni metti na histoire bi dama ko gis dafa ma touché fekk maa ngi yore conteneuru dossier góor loolu moo waral sama ñi ma wax ni sama benn tante na nee na ma ngay wax ni góor ñi dañ la jépp man ak góor duñ ma jépp man góor dama farak ñoom sama rawaan ak seen rawaan ñoo ànd man jigéen moo may xool di ma jéppi mais man góor duma xool di ma xanaa ñu xuloo ñu am cause ñu am différent man mais nga xool ma nii rek bañ ma ci góor loolu bariwul lu mu may dal macha allah man góor yi samay gars yi lañ mais dañuy dekkoon li ñuy dekkoon dafa bari